mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. les internautes yi ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV dalati leen nag jàmm ci xibaar ginnaaw nag maître Khoureyssi Ba nag ginnaaw bi moo demee fa nga xam se ne moo di hôpital principal seeti client bi nga xam moo di Ousmane Sonko moom nag bi mu ko seetee nag nee na nag Ousmane Sonko nag kaam nag xaw naa garab ndax moo ngi nekk ci grève de la faim bi ba tey mais daal kàddu yi nga xam se nag yëkkati nee leen ko nee moo ngi sant mag ak ndaw góor ak jigéen di leen wax rek ne ñi koy wax naan ko arrêté grève de la faim bi nga xam si nag moom nga nekk daal moom daal nee na daal loolu lépp nag gis naa ak seen yóbbante mais daal dama nekk ci ab xeex combat boo xam si nag mënuma ko arrêté loolu la maître Khoureyssi Ba nag ginnaaw bi ko Ousmane Sonko waxee loolu nag daal résistance te ndaw yi daal nañ gën a takku rek xam ne maa ngi ci jàmm bu baax. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis